ci combat bi nga xamantene mo doona opposé Ama Sen ak ki nga xamantene Modi Bombardier Ama Sen nak def na jalori pour reuy ndax Ama Sen tay boko xolé ci combat bi da ngay gis ne Idina Dolé ta aussi galadjam motna ndax ni mu bari tactiquement dafa jël Bombardier dal li premo wet aspiré ko ba Bombardier ñew mu dal di koy daan jël bu set wécc bu amul ben wéranté